li yóbbu nit ces pays ñu ngi ci yoon bi parce que la parole s'est beaucoup libérée gis nga damay jël benn exemple. salaamaaleykum wa rahmatullah li yóbbu nit CPI ñoo ngi ci yoon wi ndax kàddu doon na loo xamante ne bii lu ñu libéré la di kàddu yi Abdoulaye Cissé TFM seen vidéo tey Abdoulaye Cissé la mu leeralal ñu CPI ñañ fa jot a àtte ak ban type lañ fay àtte ak ku def ak lan lañ fa war a mën a yóbbu ngir àtte la fa mu nettali ñu tuuti ci ñam fa jot a xam ñu àtte leen lan leen fa àtte ak la taxoon ñu yóbbu leen fa muy lu am solo nag lu mat a xam ngir ñu mën a xam fi ñuy teg suñ tànk waaye ñii ñu jiite it ñu xam li ñuy def ak li ñu war a def donte xam nañ ko waaye ñu xam ne peuple Sénégal ba woon ak bii moom wuute na lool kon ñu bàyyi leen ak Abdoulaye Cissé mu andi ñi ci ay leeral ci vidéo bi ba ci kanam. benn exemple bu gàtt bu lay wan ne xëy na am na lu ñu mën a yóbbu ces pays waxuma ni diw dana fa dem wala diw dana fa dem le cas du vice-président du Kenya William Ruto dama xool cas yëpp mais moo ci gën a niru lu tax c'est même pas le cas de William Ruto qui m'intéresse moom ak kan la ñu yóbbu Cour pénale internationale non moom mooy kon le vice-président mais il a été amené à la Cour pénale internationale avec qui? Avec un animateur de radio. Attention, Cour pénale internationale, ça ne veut pas dire ñi jiite rek wala ñi kii rek. ay nit la rek de façon. Amené à la Cour avec un animateur de radio parce que li ñu koy accuser ci kooku la jaar. C'est très différent de même la radio Mille Collines mais par des appels ethniques. À l'épuration ethnique par le fait de relayer des messages yoo xam ne nii jàpp nañu ni ci la rayante bi tàmbalee. On parle quand même de 1000 morts. On parle quand même de 1000 morts. Dans le cas de William Ruto, on en est encore très loin. Très très loin. boo jëlee cas yi nga xam ne jaar na ces pays évidemment yëpp c'est des tueries de masse amu ci benn boo xam ne ne ba doy enquête pour benn nit bu ñu rey. C'est des crimes de guerre. Encore une fois c'est pas manquer de respect à des vies perdues mais très souvent fi muy njëkk a duggee mooy bu dee masse la wala loo xam ne la nii singli la ciblé xëy na egguñu foofu te yàlla bu ñu fa egg mais li fay yóbbu nit lu sew la bu ñu jàpp ni rek état la ñu fay yóbbu. Si je donne le cas d'un animateur de radio par les messages yoo xam ne distillé ko mais ces messages là tey soo ko jëlee fii ci réew mi mais bu ñu naxante mais am na mën nga koy dégg ci li nga xam ne nit ñi ñu ngi koy wax. Un propos est passé dernièrement, moi je ne sais pas si on mesure la gravité de ce propos, parce que ce sont des propos qui peuvent amener quelqu'un à la CPI. Je ne ferai pas de la publicité pour reprendre ces propos ici, mais penser qu'on peut aller s'occuper de 90% de la population pour une cause pour 10% d'autres, loo ci mën di dégg li ngay xalaat mooy ñi am dégg-dégg bu gàtt bi ak la cause de cet objet-là. C'est un discours évidemment gravissime parce que bu ko nit jëfee mënatoo fi nekk di justifier naan non man lii laa waxoon xëy na moo ci dégg leneen dañuy fexe nit ñi di wax loo xam ne ni kenn du ci am ñaari xel ñaari dégg-dégg. C'est la même chose quand un député avait osé dire prenons les sabres pour s'occuper de telles choses. C'est des propos gravissimes donte mën nañ ko documenter, c'est dans le passé, mais attention bu ñuy documenter des faits mën nañ ko jëlee ji fu sori. Loolu moo tax ma ne la parole c'est un peu trop libérée. Nañu moytu yi nga xam ne nii ñu ngi koy wax ci kujje gi, nañu moytu di wax ay rayante, nañu moytu ñi nga xam ne ñoo jiite di wax loo xam ne parce que attention ñi nga xam ne ñoom la ñu CPI amul kenn ku ci loo xam takk deret amul kenn koo xam ne moom lañ jàpp muy rey nit ñi benn par benn ay propos la ñu leen di toppee
wala ñu jiite sax ay escadron yoo xamante ni nii comme le cas de Laurent Gbagbo ak yooyu, mais du ñoom la ñu jàpp sur le fait ñuy rey nit wala di rendi nit wala di fetal nit. Absolument avocat amul nationalité en fait, parce que gis nga ko procès yi am fii day am avocat, suñu avocat sénégalais yi ñoo nekk exemple bu gën a gàtt, par exemple le procès voilà le procès Mauritanie am nañu fi avocats yoo xam ne ils sont très réputés. Boucounta Diallo a parcouru, maître Boucounta Diallo a parcouru l'Afrique Juan Branco en défendant ses opposants ci yëf yi. Bon, Barrow peut-être mi ngi ci Barrow France. Peut-être parce que xam nga loolu choix wu client bi la. mënoon na jël avocat yi nekk fii ñu porté ji ko moom moo xam li tax mu koy def. Encore une fois da ngay nangul avocat moom li muy def mooy li ko mën a servir yëpp, aussi bien ci cause bi nga xam ne mooy défendre, li mën a sauver aussi son client. Illusion li tax ma wax ko des deux côtés la. Gisaguma lu fi jaar MCPI wax dëgg fa yàlla gisaguma lu ko fi jaar. Ça n'a pas dit que la situation n'est pas grave, mais gisaguma lu fi jaar ñu naan ñu ngay yóbbante CPI. D'un autre côté, j'ai peur. Parce que quand l'opposition a brandi, l'avocat Juan Branco a brandi la CPI, la réponse me titre. Réponse au maître Sidiki Kaba, en tant que ministre de la Défense. Ancien président de la FID. Son argumentaire, c'était de dire la Cour pénale n'est pas compétente. Man bëgguma woon sax débat bi nekk ci compétent am déet. Débat bi nekk ci lu ñu fa yóbboo amu fi. Parce que c'est pas la même chose. Entre la Cour n'est pas compétente ak amuñu lu ñu fa yóbboo, c'est pas la même chose. Man li may xaar mooy amuñu lu ñu jéebaane sax waxuma la feneen sax, mais fii ci biir réew mi sax amuñu lu ñu toppee. Mais tout son argumentaire, et on peut comprendre pourquoi c'est lui aussi qui a été le premier à en parler, parce que am nañu garde soi, am nañu ministre de la Justice, mais je pense que Sidiki Kaba, maître Sidiki Kaba quand même est très légitime pour parler de la justice internationale, pour son passé en tant que président de la FIDH. Gis nga Sénégal dafa am loo xam ne ndam lu rëy la ci ñun, surtout ci wàllu nag justice. Dañoo am ñu bëri ñoo xam ne dañoo bind taarixu justice internationale. Moo tax bu ñu justice internationale rattrapé gàcce bu rëy lay doon ci ñun. Tout à fait. Kersa bu rëy lay doon ci ñun pour justice internationale rattrapé ñu, parce que yor nañu ñoo xam ne justice internationale lu bëri ñoo ko ci bind. Sidiki Kaba dox na ci lu rëy parce que FIDH quand même lu bëri plaidoyer moo ko porté. Kéba Mbaye. Comment TPIR. Leyti Kama. Chérif ak may waaxu, mais j'ai envie de les citer. Pierre Sané était secrétaire général de Amnesty International Monde. Nga xam ne aussi organisation yooyu pratiquement ñooy porter plaidoyer pour faire les réformes, pour ajuster la justice internationale. Et je ne suis pas exhaustif quand je les cite, parce qu'il y en a énormément. jërëjëf Abdoulaye Cissé leer na yaakaar naa ndax li ci ëpp solo rek mooy ñu xam ne CPI ñu yóbbu fa nit du ñi féete ci nguur gi ñi féete ci nguur gi rek yor ay ministre wala ñuy doon ay DG wala président de la République, mais dem na ba ci askan wi simple citoyen bi bu waxee loo xamante ne bi luy màbb aw askan la, luy faat ay bakkan la, bés ko fa yóbboo des na ko teg ci yoon. Nga joxe ci exemple xam naa xaw ngaa moytu kii bi sax ndax xaj na la tax nga moytu ko yaa ko xam. Man en tant que sénégalais lambda, Cheikh Yérim Seck kàddu yi mu fi yëkkati woon laa ko def, kon dafay mel ni que yu mel noonu dinañ leen fay yóbbu pour àtte leen, kon gars yi wares na koo xam bu baax a baax te moytandiku ko dana ci gën. Ndax lu dul luy faat bakkan moom ëpp na di ko wax ba di ko jëf, kon ñu dox leen di daje ba beneen yoon incha allah.